ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Guédiawaye mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. commencé liggéey ba tracé sama di commencé kii nga bii nga am sa trop ñi ko ñoo liggéey xale yi ñi ko ñoo doomal naka mu def jàmm waaw xanaa na nga natt sa doole ya non nattuma sama doole sax mais dama la gëj a gis quoi. nga essayé gàllaaj non dama noonu sax wala ma gis ne ko wala gëj a gis saal kat bàyyi naa bàyyi non père bu wax loolu waaye coono bi attanu ma ko ci saal dafa metti surtout maa ba may def nii bii sama fii lay ubbi père jour bi nga ñëw saal yow nga ni bàyyi nga maa bàyyi saal entraîné tërëng pour ceene non bàyyi naa père bàyyi li nga wax non bàyyi li nga wax père bar naa ba pare yow jour bi nga fay mujj daa mel ni mooy loolu de fayoo fayoo père xanaa da ngaa bëgg mu root ton ñoo ko nga bëgg non du njogonal sax mais fayoo man fay ma woon quoi journée de fay ma woon journée de weer laa fayandoo engagé dafa ñëw fii wax ak man ni ma père foofu journée bi téeméer la weer bi ñaari junni ma ngi ci ñaari junni feer ba fekk ma toog ñaari junni laa ko jox teew mu teew mu dem fayal ma man booy dama am toog man dama toon engagé nax na la man sama journée 300 la weer bi 5000 la lan waaw salle bi ma ñëwoon saal bi nga ñëwoon loolu la engagé damaa teg dir ko engagé joxuma waxuma gisuma ko sax très bien léegi yow nii nga toll nii entraîné nga ba nii macha allah xamal ko mu jox la sa xaalis bu la joxee ñaari junni yi nga jël ma may la ko maa xam ne junni bi may naa la ko père yow yaa ñëwoon sama saal di yëkkati booba nga daw père libéré ma damay dem damay tijji sama saal bee dama yàkkamti mu gaaw xanaa yow man nga ñeme woo engagé non demeewul noonu sax libéré ma rek man moo damay ne sa morom la de sa morom góor yàlla la de bu doon góor nga ni moom doo attaqué pas xale nga attaqué ku ci entraîné ci salle ba toog na la neex attaqué pas yi ba leen loolu dina attaqué dafa lu gaaw damay dem dafa lu gaaw man faalu ma la di doom man da ngaa gis ma tuuti nii rek daan tudd waaye Dakar ñaar ci biir de ñaata la nga ne juróom-benn 300 waaw jox ma fukki dërëm ma xool indi ba pare xanaa man waay soo amul fukki dërëm nga jël lii père yorum soo ma jox la juróom père teg maa jox lii ma soo amul fukki dërëm nga jël lii man la bàyyi sama wéccet xanaa jara saale jëwaatu bàyyi naa ba naa waaw ñu graw soo ma jox la juróom yow defe naa ngay defa yant engagé bi nekk na di yéen ah c'est bien baax na lii la naroo jàppoog man ci àddunaam gis ma si benn problème aw ma ci benn souci lu mu def la baax na Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo
numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23. Touba Darou Minam, la maison des chaussures de bonne qualité. salaamaaleykum. papa te dañ laa seesi woon de. maa ngi. waaw dañu wax sa carême toog. noonu mën ngeen taxaw ngeen wax li ngeen wax après ngeen dem xeexuma xulowuma jaayoo leen jaayuma leen jundoo leen ci man wax leen li ngeen wax ngeen dem bisabilillah bëgguma am ak yéen benn problème. papa nag moom fa dëgg yàlla tey moom ay affaire de xuloo yi nii indi ñu fi te jàmm ak salaam moo ñu fi indi li fi xewoon bi paase affaire u xale la rek xelu xale boo ñu jàpp rek ñun daal xam nga la moo nekkoon tey suñu tànk dañoo dégg ne fii si koñ bi daa am ko fi ubbi di la tendance tax xamul ne yow doo moroomam mooy fi te yow xamul ne yow doo moroomam moo tax ñu ñëw ba fii ñu ne xaaral ñu ñëw jàppale si la. waaw papa xam nga yow ñun nekk di xiiroo ak yow di ŋaayoo ak daw du lu ñu gënal parce que lu mu bon bon suñu père nga ay aussi que dañoo dégg dafa am benn xale bu jigéen bu nekk si cantine bi di concurrence ak yow di ko def la ka saf en plus indi ay xaritam comme si que daal ñoo la moom ñun nag loolu leen bëgg mu jeex fi kaay leen toog jàmm moo ñu indi woon billaay ndax boo gisee ñun ñu ñëw dañoo xam ne kaay xale ak mag mënuñu ko defante da ngeen ay jigéen la ñu ay jigéen dañuy simmeeku taxaw fii jàkkaarloo ak moom du ko defante ak ñoom ba mu saf ndax xam nga yow mënoo xeex yow ndaw moo tax te ñun dañuy simmeeku soo suñuy sifa si baax jàkkaarloo ak ñoom di xeex ñun affaire bi ñun la ñun ñoo ko lijjanti ba mu xoolal xam nga lu mu tudd yaay njaw yaay njaw la tudd Cissé yaayam Fat Ndiaye la tudd papaam romb la tudd xale bi ci des moom xaw ma yaayam papaam moom jàpp ngeen ñii de bis ni ki tay lañ lay bàyyi léegi xaw ma kanda waaye ñoom dootuñu la romat sax balay cokkaas très maa la bien wax ni yéen mais xanaa xamoon ba may xeexee yéen yàlla moo ngi doon suude ñi jikko kooba lañ lay jaay te xamul ñun ay kooba pire lañ ay mbàpp ngeen ñii de yàlla dafa def ba ñoom tijjiwuñ waaye buñ tijji woon tay suñ si fa si baax lañuy def dafa tikkal ñoom ba mu neex très bien yow suñu père nga bëgguñu dara lu métti da ngay bàyyi ba dimanche fajar teel ñoo lay ñuy fëgg si fii cantine bi soo suñu si fa si baax jàkkaarloo ak ñoom di jokko maajoo ak ñoom jokko leer lu saf très bien ñu ko defati père waaw yow suñu père nga mënuñu laa bañ kontaan naa suñu père nga mënuñu laa bañ waroon nañoo ubbi kon de dinañ dégg daal di démb dégg daal di tay noo dina tudd xam yow ne xale yi fi lañ fekk noo tudd man Kina laa tudd Kina yow man Kinza Kinza yow Mia Mia Kina Kinza Mia oh moom peex waa dégg nga neex na yow man père lu ko bëgg yow yéen laa jox bopp bu ko jox sama bopp benn yow xale na mel ni yow coowal doo si dara bu leen bàyyi ko neexee suñu bu loxo leen neexee ba leen yeewoo seen kër tegoo leen seen ngeen ñëw ma jox leen su fees jox leen talon yu gudd jox leen korot top ak bant bul fàtte bant ngeen jàmmaloo ak ñoom di leen baat di toon sur na ba la ko defee ma jox leen ko ne junni loolu la ñuy jàppale def yow père bu joxe dara ñun daal lu ñu bëgg ñoom defanteeg ñoom fii ba waxuntuma la cantine bi de mais li wër koñ bi dootuñu taxawaalu jeex na chaque jour chaque suba teel ñu ñëw costé kii toog fii ma toog fii bàyyi naa seen loxo ñoo ngi dem merci daa fii dem nii merci xam nga ne yiy génn après dinañ fi rombaat merci yaa ngi xam. yéen a gën a rafet nag affaire yi daal bàyyi ko suñu loxo kii est belle mais père dina la changé kii bi sa cantine bi changé ko am benn problème bagage yi bul wax dara lépp maa koy res kii suñu père la am benn problème père xeex ko bi nga yow indaale ay cours waaw bul fay dara xale yu capable nag laa doon ñi ñoo capable mais naa leen ay cours waa kii solu góor ku solo jigéen ñaaw na rek ki toogoon fii problème est là kii diw nangam dootoo leen ko defati seen live la ilaha illallah xale yi seen dëkk bopp la ñuy toog di baara mbay di ceebu jën di ndaw rabin di gumbe ba nga xam ne doole ñadram war a ngeen a tijji nag parce que borom tubaab war a ngeen tijji nga xam ne doo leen dara bala maa bëgg a dee nag yaa ñëw sul tooy bi yem fii tànk ya rëy ba bopp ma xëcc ki muy àndal moom xam naa war na ko gën a accessoire ki muy àndal ko ndaw war na ko gën a accessoire lam yi ngay takk mooy lam yooyu xale daan takk tabaski yu xonk yeeg yu rouge yeeg yu bëlay moom lay takk kii diw nangam demain c'est réveillé su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay da jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production
bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba